ba déw. lu waroon seen ndaje bi tey. tey suñu ndaje bi li ko waraloon tey mooy frustré Golf va mal. lu tax. ndax li nga xamante ne moom la ñu gis tey jii c'est une première bi àdduna sosoo tey ci politique ba tey ñu ngi koy soog a gis man nag maa ngi tudd Amie Fall des responsables APR depuis 2008 militant première heure depuis 2008 ak léegi nag xale bu ci judd bu dee jigéen mun la mayee nga dugg néew jigéen nekk ci mouvement yi bari nag di bokk ci APR mouvement bu ci njëkk ma nekk fa responsable femme mooy Dakar Jub Jëf fii te lépp ci biir APR la ndax jàppale président Macky Sall moom tax a jóg bi ci topp ma bokk ci convergence lépp lu nga xamante ni ñu koy sumb pour APR rek pour mu jëm ci kanam ñu ngi ci tey nag woote bii ñu woote pour point de presse mooy que ne dañoo gis loo xamante ni ba ñu nekkee nekk ñii ñu toll ba suñuy waajur ba nii mosuñoo gis lii ndax électoral comité électoral boo xamante ne dañ koy teg ci zone ña nga xamante ne ñoo ëmb zone la nekk ci liggéey bi pendant 2008 ak léegi 14 ans xàddiwuñu demuñu dikkuñu ñuy interpeller nag son excellence président de la république Macky Sall ndaxte lii ñu gis xoddi ko balaa ngaa la kale la ndax lii ñu gis. li ngeen gis lan la. li ñu gis mooy. parti bi li nga xamante ne moom la ñu amoon Golf Sud ci élection yi passé local loolu rek mooy xeeñaat. muy lan. muy vote sanction ba nga xamante ne amoon na fi. ñun xalaatu ne loolu lu ñu gis loo xamante ne tey du li mu war a fa mu war a jëm ndaxte la nga xamante ne ma ngay dem loo di gas di dem. te ñi ko def ñenn rek la. ndax président ñun moo ñu ñor amuñu benn responsable bu président lépp lu ko nar a gàllankoor ay mbir tey lii mbiram la ndax législative ndax local yi ñi nga xamante ne ñoo jëloon xelu askan wi teg ne ñii candidat yi ñu tànn baaxuñu teel a interpellé président ñooñu tey ñoo ñëwaat tegaat seen ndëgg sërëx ci seen ay intérêt personnel ñun nag. ndëgg sërëx bi nu mu demee. ndëgg sërëx bi ni mu demee mooy. ñoom ci seen bopp seen intérêt moo leen tax a jug muy intérêt personnel ndax bu fekkee ne da ngay teg comité électoral ñu nommé na coordinateur te ki nommé coordinatrice bi nga xamante ne moom lañ ci teg mu nommé coordinateur 45 ans loo leen bañ di nga wax seen i mën a politique ak seen xam-xam ci politique du dëgg 35 ans nit ku ko def ci. politique kon am nga ci xam-xam li ñu gis nag mooy lii raam ci nag bi la jëm mooy que ne comité électoral nit mënu ko teg te ñenn ca base ba duñu toog ñenn ca base ba duñu am consensus doo ñëw rek ñu ne teg nañ comité électoral kon yaa dama am na lu fay louche ndax kuubaam weesuwul ak ay nëgg sërëx nga koy teg te doo woo ñëpp ñu bokk ci base bi nga xamante ne bu inscrire jotee ñooy inscrire nit ñi ñooy nekk ci social bi ñooy woo nit ñi ñooy dem ci lépp loo xamante ne président mu ngi fi ñun bilan président moo ñu dem moo tax ñu ne ci parti ba heure bi di ay xale di ay ndaw nag am deret bu tàng jëpp di ay ndaw gëm APR gëm président de la république waaye nag am na loo xam si ne dootuñu ko nangoo ci moo tax lii woote tey point de presse bi 48 heures moo des ci tabaski gi tey boo gisee lii kon xam nga ne am na lu ñu ñor am na lu ñu metti te frustré nañu ndax lii kenn mësu koo gis doo nekk ci parti depuis moment bi nga ci nekk di ci rey sa bopp di reñe ay nit nag nekk ci ginnaaw di gas di suul liggéeyu président duñ ko nangu. ñooñu ñan ngeen ciblé. ndax nit ñooñu seen bopp moo leen fi tax a nekkal depuis que ñu nekk ci liggéey bi fu ñu leen xamee seen loxo setul ndax bu ne ñu lekk ca jàll ba ca des. ñooñu ñan. da nga wax ji ñooñu ñoo tey ñëw nekk fii ci Géejawaay ñoo fi nekkoon local yi keroog ña ñu àndal ban àndee ak ñoom ba ñu paree ca élection yi la ñu ñëwaat. ndax ñooñu loolooy seen liggéey ñi ci des nag ña nga xamante ne ñun duñ leen tudd ndax ñu mat nañu maam ba nu xàmmee ba tey ñu ngi leen gis ñu ne ci parti bi
sonn boo tuddul nag du ñu xam li ngay wax loolu rek doo ko tudd ñan ñooy. parce que ñun xamuñu ñi ngay wax lan la xamuñu ñi ngay waxal quoi parce que boo nee ñoom ñooñu rek duñ comprendre kan lay wax. ñi seetaan duñu comprendre. tey ñi nga xamante ne ñoo tuddee seen bopp Benno Bokk Yaakaar. voilà bokk ci parti bi ñoo bëgg a suuxal parti APR bëgg koo def ni mbokk teg ci seen almet taal. ñooy ñan. Benno Bokk Yaakaar nag ñi ci bokk xam nañ parce que am nañ fi coordinatrice muy madame la maire jóge fi bu yàggul am ñu ko fi remplacé. madame la maire ban. madame la maire Aïda Sow Diawara. moo jël Racine Ba teg ko comme coordinateur. ci électoral yi. mu liggéey fi liggéey boo xamante ne ànduñu ci. dara baaxu ci. zone jàmm mënoo fee nekk. mu nekk fi ay responsable. nekk fi ay mag ñii ñu fi nekkal ñëpp suñuy yaay la nekk seeni biir kër suñuy frère bu élection jotee ñoom la ñuy ñëw wax ak ñoom ñu rus ñu dem voté ci ku xam fii nag xam ne ñun dañ doon gagné largement mais duñu nangu mukk nit di ñëw di ñu tegal loo xamante ne ay ndëgg sërëx la ak di teg ay schéma politique yoo xamante ne duñ ko nangu ndax ñun président la ñuy liggéey kenn ñoruñu 2008 ba tey président la ñu xam moom dugal ci politique te ba mu ñu dugalee ci politique gis nañ plan yi mu fi teg ak bilan bi mu fi def kenn moom boo gisee ñu tax suñuy lafisal nag tey jot amul ndax dañoo bàyyi tey temps bi sax mayuñu mais fale ñu wax lii ndax ñooñu noonu seen intérêt personnel moo leen tax a jóg. Racine Ba bi mu fi teg daal yéen àndu leen ci. ñun de ñun fii ñun fii ñoom ànduñu fi. yéen fii fan. ndax gent ba. fajaa gent ba. parce que li tax ànduñu ci mënoo teg comité électoral xaaroo nit ki ñëw xaaroo responsable yi daje bu responsable yi dajewul sax yow war na mën ne na nen woote ba ñëpp daje ab ba ñëpp daje. bu fekkee ne nag nar na lu jub yow waaye nit ñi ñëw balaa nit ñi di egsi fi ñu egsi même pas 17h30 ñu di wàcc ne la félicitation pour lan ñun nanguwuñu loolu te ànduñu loolu te demuñu noonu élection te daaw ñu demee noonu élection ay responsable ñoo fi nekk suñuy leader a ngi fi ñu daan ànd ak ñoom di liggéey bu set wecc ñu respecté ñu ay ndaw lan waaye le respect est réciproque ku ñu toroxal ci suñu base ñu toroxal la war na lan la ñu mën. dañuy interpellé le président de la république frustration golf ba maaw te du ci zone bi rek lañ ko def zone yëpp def nañ ko salfaañe suñuy droit bafoué suñuy droit pour quelle raison ñun président moo ñu doy bu dul président amuñu beneen responsable lii lañ fi def ci local yi suñu coordinateur départemental ñu jàpp ko bundu xutaal di ko teg ay chantage sonal ko lépp mu bëgg rek ngir njëriñu président ak bëgg président am ndam fii ci Guédiawaye mu nangu ko nangootuñu loolu ñooñu tey kaw boobu doon lañ dem jëli ñi nga xamante ne président jox leen caq setuwaat 3 mètres ñu di ko xeex ak borom baatu ne ñun di ñu néewal doole leader yi fi ne di rey seen bopp di ñu ku ci mel ne directeur LONASE ku ci mel ne suñu càmmiñ suñu lépp muy Aliou Sall sonnoon fi daj fi lu ne école yi tey ñu ngi koy jooy tey lu toll ne élection kenn wàccagul ci base bien avant 10 jours 48 heures moo des ñu ubbi campagne bi gisoo fi kenn ñun nag ay ndaw lañ bu campagne ñu ngi ci base bi di sonn bu campagne amee 1h du matin 2h du tax ñu dugg suñu kër yi porte à porte jëli carte d'identité yi transféré non votant yi woo promo votant yi waxtaan ak jeunes yi tey nit jóge fële ne ñu lii mooy am coordination amu fi duñ ko nangu te ñan fa teg bu ko doon da ko jar sax nga ne waaw ndax ñoo am danoo tegee na yëfi bu neex li leen indi seen intérêt may ma jiite coordination parce que damaa bëgg a xam lan fan la lay décider kooku man ma ne ko du ma ko nangu dañuy def vote base bu du dikkee ñu def vote man ñeme naa vote parce que xam naa ñi ma àndal xam naa fa ma jëm te yàgg naa ci base bi di liggéey parce que gerte ba fii maa fi njëkk a oote toog pour président de la kenn ñemewu fi woon boobu kenn ñemewu fi ndax bukk yi bari na fi segg bi bari na fi kenn ñemewu fee dugg ba tey nag ñu jël lépp raxas ko ba mu set ku ñëw ñu yaatal la kon ñun bu ñu meloon ngeen ni kon affaire bi fi am doole. léegi yéen naka ngeen fas yéene taxawee. li ñu fas yéenee taxawee mooy li ñu fas yéenee taxawee mooy tegale suñuy loxo fas yéenee nag
rayante teg ci bakkan coordination bi du toog te duñ ko nangu ndax fii suñu zone la ñoo fiy liggéey ñoo xam nombre de votants électoral bi fi ne ñoo xam imam yi ñoo xam lépp ndax imam yi fii bu ñu soxlaa bâche pour sax ndax terrain bi ku ko xam-xam ne dafa am ay litige mënoo fi taxaw ak juma terrain laa yéen dañuy dem jël suñuy moyen lépp ci banque yi bay bëgg a dee utal leen ay bâche ñu ne ci di naafile weeru koor lépp pour président de la république di def social di faj nit ñi di dem di uti ay financement di liggéeyal son excellence ay nit jóge fële mu jox leen ay nomba tànk defal leen lu ne ñuy borom yi caq ñu ñëw jël seen yooyu duñ ko xeex duñ ko nangu. léegi bu ñu leen ko forcé bu ñu leen ko forcé parfois bu ngeen nar a def da ngeen di vote sanction bu ñu ko forcé dañuy def vote sanction ndax boo ku transféré 80 personnes yoo nga xamante ne ku ne am nga sa carte d'identité mu leer nga am loo poids boo posé fii ñun danañ def vote sanction te duñ ko nangu te président nag bëggaluñ ko lu dul jàmm ak salaam waaye dañoo bëgg daar mu wax ak ñun recevoir ñu wax ak ñun parce que première heure 2008 ba léegi ñaata at la jànq bu ci dëgër rek mat ngaa mën a dugg nekk kon nag président ñun gàcce ngaalaama nga ñu war a wax waaye doo yabal benn nit mu ñuy piétiner bundu xataal suñu coordinateur départemental muy monsieur le maire Aliou Sall tey ku dem ca mairie bee di nga jooy def ko lu ne te ñooñu ñëpp ku fi balbal lu tay rek am na teraanga bu mu la defal di sant nag le directeur Lat Diop directeur de l'ONAS kenn du moom ndax yi muy def ñun femmes yi taxaw kenn du ne lekkoo daraam soble baa ngi wër pombiteer baa ngi wër gisuñu aide keneen joxewu fi aide lu dul di xeexe ndomba tànk yi mu yor di ñu ko xeexe te ne lii ma mel am na sama yeneen i moroomi responsable du lay nax bu ñu nekkee seeni nit la ñuy àndal ñun duñ topp ci kenn dina wax gonga ndax ay doom yi dañoo am ay waajur yu baax ñu yar ñu fi ñu war a yar di ay doom yi buur ay noobul à part loolu lan mooy jafe-jafe golf tey jafe-jafe golf bari na parce que jafe-jafe golf dañ ci doon xaar monsieur le maire nag jóg ndax tey verdure bii ci suñu ginnaaw li fi ne li mu fi naroon a def ñun xam nañ ko def fi ay po la nga xamante ne maraîchage def fi ak agriculture def fi li mu fi naroon a def ci projet mënuma ko lim dégg nga wax ambulance li mu fi dugal kenn xamul nu mu toll lépp sur biais de président jàppale Macky Sall ba nii ma lay waxee barki démb yóbbu na ambulance barki démb ba ñu amee néew ba nga xamante ne taxaw na war nañ ko yóbbu denc ko corbillard bañ ko amul moo yëkkati somme bu bari jox ne fay leen corbillard te moom amay na fi corbillard bu doon président tax koo jug danaan dem leen jëli corbillard boobu kon boog jàmbaar yi mel noonu war na leen a mën a jàppale ñun nag banque nañ suñuy loxo duñu campagne duñu nangu kenn duñu bafouer suñuy droit te politique nag xam nañ ko bu baax ñi nga xamante ne nag li leen tax a jug seen bopp ak seen njaboot tey bañ nañ ko ba politique xam nga luñ ko def héritier doon nante ndono indi sa doom taxawal comité boobu ma lay wax seeni doom seeni homme de confiance ñoo fa nekk gisuma fa benn poids bu nga xamante ne jóge na ci leader yi toog fii di liggéeyal Macky Sall ñu ngi wax ne nag duñ ko nangu ni ñu defoon du xotaal taxal suñu coordinateur monsieur le maire des maires Aliou Sall te tey fii ku taxaw yaa ngi koy jooy heure bi tabaski fekk na bu yàgg ni mu mën mu def ko ci nit ñi tey loolu amu fi tabaski tey amu fi bu dul Lat Diop bii fi indi conteneur soble beeg pombiteer bi di ko joxe gisuñu fi keneen kon boog ñi ngi wax di interpeller son excellence na ne xoddali ko balaa moo lakkale ndax gis nga ñii daw ca ba ngay ami tànk lu daaneel APR parti bi dong la ñu wut APR di xàllal seen bopp pour 2024. ndax lii bëgg ngeen ñu dimbali leen ci comme. verdure bi bëgg nañ ko waaye tey ñi ngay ñan ngay waxa am na ñoo xam ne bi leen di wax waxu baax dañu dem leen ci Khadija Mayakor mu jox leen baax te président moo leen jox décret président nag moo namee Khadija Mayakor xam nga ne duñ defaral lii président liñ ci xalaatoon rek mooy président Lat Diop bu jëlee lii ak ànd ak frère am Aliou Sall liggéey ci liggéey bu pertinent ndax nit ku bëgg géejawaay la ku gëm géejawaay la ku bëgg jeunesse bi la ndax ñun ñii kenn amu ci 40 ans te dañuy jàppale respecté ñu jox ñu cër du def dara te woowuñu jox ñu ay ndax mënoo leen jeunesse bi ñoo sanctionné Macky Sall président ci local yi ñoo sanctionné ñi ndaxte li tax ñu sanction bi ñu def mooy ci yeneen local yi boo fa demee lu mel nii ndax mënoo am say jeune ba pare boddi leen sànni leen nële te kii ku fi taxaw rek amoo 40 ans ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp